di wax nag Pastef les patriotes seen waa ji du cuune sénégalais sénégalaise seen premier ministre bii du come parce que nag discours am bi mu ko waxee ba léegi opposant bu ma xool yaa ngi nelaw fi nga toog parce que nag seen yalwaan daa këpp ndax discours boo xam ne wax dëgg yàlla laal na fépp ci xam-xam rek la ko teg kon am nañ yaakaar bu baax dina wuute lool nag ak le 3 février 2003 Idrissa Seck defoon na fii déclaration politique générale di wax ba timis liñ jàppoon ci waxam mooy dinaa jàppale góorgóorlu xeex njublang teguñu ci dara ñu jàpp ko ci njublang kii nag bu soobee yàlla dana wuuteeg moom ndax damay wax ne làmmiñ wu dul fen cër yu dul mooy xel mu sell mu dul gaaw a juum moo ciy sax te suñu référentiel bi ñu am ci di guy nga xam ne mooy vision prospective bu 2050 kenn musu